aduna heli wali jali so wana mo yali dañata ko ñaami alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokk taalibe yi rawatina képp kuy jaamu yàlla suñu borom di leen nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen comme ni ñu ko baaxoo di gisee assistance sociale bii daal nga xamante ni ñu ngi liggéeyal yàlla liggéey bi tey dem na ba toll foo xam ne képp koo xamante ni doomu aadama nga te nekk ci ay tolof-tolof wala ay jafe-jafe balaa sa xel di dem ci kenn ci assistance sociale bi nga xamante ni Baye Pape Niang mi ngi ko jiite di dox ci ndimbal ak yërmande ànd ceeg bonne volonté yi rek. dëgg yàlla li nga xamante ni moo tax njaboot yëpp di daw wutal si ñu yéen ami internet yi yéen a tax ndax saa su nekk suñu gisee ku sonn ñu defal ko vidéo demande aide sociale ngeen jàpp ci ba satisfaire njaboot googu te yàlla rek tax. waaye ñu leen di woowaat ci ndimbal ak yërmande jëmati ci beneen moominu yàlla boo xam ni mi ngi door a yegg si Dakar jóge Thiès. bi ma ko gisee ak ni ma gisee boppam bi wax dëgg yàlla sama xel dafa dem rek ci sëñ Fallou bi jóge woon Touba ak ni ko bonne volonté yi taxawoo ba tey mu delluwaat ak sagom te yàlla rek tax wax dëgg yàlla yaayam yegg si fi indi doomam ak jaaxle lool doomam jii de ñeenti weer la amagum waaye diggante bi mu juddoo ak léegi boo gisee xale bi da ngay xam ne ñeenti weer yëpp daf koo dund ci ay tolof-tolof ak i jafe-jafe. ginnaaw yàlla dogal na yegg si na fii am nañ yaakaar ci ni bu jógee fii incha allahu rabbi dina tàqali ko mboolem fitna ak jafe-jafe bu mu daan dund ci dundam li des ci àddunaam daal ñoo ngi ñaan yàlla nañu yàlla wanaleeg bonne volonté ñu jàppaleeti ñu ba ñu génne xale bi ci situation yi mu nekk faj ko ba mu wér ngir dalale ko xelu waajuram bi te yàlla rek tax dinañu ko laaj moom yaayam mu waxal boppam lan mooy aajoom ak soxlaam ak lan moo dal tut tànk bi incha allah. soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. noo tudd. man Seynabou Ndiaye laa tudd. soxna Seynabou fan nga jóge ñëw fi. man maa ngi jógee Thiès. tey sa doom bi moom nu mu tudd. Seydina Aline. Seydina Aline kañ la juddu. mi ngi juddu décembre. décembre ak léegi mu mel ni mi ngi door a am ñeenti weer. waaw mi ngi door a am ñeenti weer kay. tey lan nga ñu mën a wax ci jafe-jafe yi nga xamante ni dund nga ko ak moom mii di sa doom ji ba ni nga yegsee fii. ma nekk ci sama yaay nag moo ma taxawu woon wax dëgg yàlla sama yaay dara manqué wutul te sama yaay day jaay ay crème rek lay jaay ci école bi léegi lu ma soxla waan damay dem sama yaay ba ni may waaj a am doom léegi ñu yóbbu ma régional bi bu Thiès léegi bi ma demee waa régional xool ma ne man dañ maa war a opérer léegi nag ci la sama yaay commencé. fu ne mu dugg fa fu ne mu leb fa fu ne mu dugg fa ba niñ ma opéré sama yaay yor sama lépp léegi bu kii juddoo nag ñu ne bopp bi dafa am lu ci nekk faaw ñu def ko scanner léegi buñ ko defee ñu ne dañ koy def scanner bi fukki junne la léegi sama yaay ne moom daf ñu nekk ni yoratul benn dërëm xanaa ñu toog jàpp ci yàlla léegi ci laa jógee génnee hôpital daal ñib si ci kër gi liggéeyu ma nag defuma dara sama yaay lu ma am sama yaay la kus sama yaay la sama lépp sama yaay la wéeruwuma ci kenn ci moom rek laa wéeru sama papa doon na liggéeyatul maçon la woon fi ne nii daa retraité ma nga kër ga toog léegi nag damay ñaan rek yàlla ku ma mën a dimbale rek te yàlla rek tax mu dimbale ma sonn naa lool sonn naa trop sonn naa lool wax dëgg yàlla am sonn naa ku ma dimbale rek fajal ma sama doom ji ba mu mën a doxe ay soxlaa mante ma mën a delluwaat ci sama liggéey ba ma doon liggéey rek moom laay ñaan yàlla ku ma mën a dimbale rek na ma dimbale rek te yàlla tax loolu rek mooy sama problème fi mu nekk nii du ma nelaw guddi du ma nelaw bëccëg gone gi day jooy ba sonn
du ma nelaw guddi du ma nelaw bëccëg loolu rek moo ma sonal fi mu nekk nii. maa ngi ñaan nag ku ma mën a dimbale rek nag ma dimbale rek te yàlla tax ci daraja Seydina Muhammad leer naa lépp ci loxo ci seeni loxo ci ginnaaw yàlla ak yonent bi yéen rek laa ci am ku ma yaakaar maa ngi leen di ñaan rek ngeen dimbale ma te yàlla rek tax ku ma mën a dimbale rek fajal ma sama doom ji te yàlla rek tax rek nga dimbale ma ci ñaan sàkku naa ndimbal de maa ngi ñaan rek ngeen dimbale ma te yàlla rek tax ku ma mën a dimbale rek nag ma dimbale. ñaar lañ woon kenn ki nangu na ko ci man léegi kii rek laa dese ku ma dimbale rek kii toogal ma fi ma am lu may xoolee kee dem maa ngi ñaan rek ku ma dimbale ngir yàlla rek tax ñaan naa leen ko nag yéen ñëpp nag ku ma waay mën a dimbale rek na ma dimbale te yàlla rek tax. ñaan naa leen ko ku ma mën a dimbali te yàlla rek tax ci ay kàddoom li mu bëgg a wax rek ci ñu gàttal ko mooy amoon na borom kër. waaye yàlla dogal nañu tàqalikoo ci diggante bi ginnaaw mujjantalu ëmb bi yëpp moom kese ak yaayam ñoo ci nekkoon ba ni yàlla dogalee mu am tuut tànk mu mel ni daal waajuram bu jigéen moo doon jóg di daanu di taxaw doomam ji bi ñu ko césarienne lépp luñ ci waroon a fay yaayam moo def ay dëbbalam di dugg ak génn ba xëy génne doomam ji waaye ginnaaw bi mu génnee scanner biñ ko njëkk a bindal mu toll ci fukki junni wax dëgg yàlla nekkoon jafe-jafeem tax mu ni woon daal ginnaaw aw ma lu ma ko defee nañu muñ te xaar yàlla waaye ku xaar yàlla foo xaar yàlla tamit dëgg yàlla fekk la fa ginnaaw ba yegg si nga fii ci Dakar sa sàkkuteef li nga bëgg mooy ku la dimbali te yàlla rek tax ngir ñu fajal la sa doom ji am nañ yaakaar ci ami internet yu association Taxawu ñu Wéradi TV incha allahu rabbi danañ la jàppale soutenir la taxawu la ba sa doom ji delluwaat ak sagom li nga xamante ni mooy suñu bëgg-bëgg ci saa su nekk bu ñu gisee jigéen donte ni xale nga waaye yaay nga rek dañ lay xoolee suñu yaay te suñu liggéey bi dafa bokk ci bépp jigéen bu ñu fekk nga nekk ci ay tolof-tolof ak i jafe-jafe sa ngéem wala nga jaaxle ñu ànd ak bonne volonté yi taxawu la dimbali la te yàlla rek tax ba sa ronkoñ yii bis bu ñuy taqali ko mu doon ay reetaan doon bànneex comme ni ko yaayu Mamadou Sène bi jóge Ndar defee léegi nii ci hôpital ba keroog bi muy ñëw fii jooy yu metti la doon jooy doom ànd ak doomam ji di jooy waaye bi ñu ko fekkee léegi hôpital moom mi ngi noonu gis ngeen ko muy ree moom yaayu Mamadou Sène doom ji ci boppam ànd ak yaayam di ree mu mel ni seen xel dal na noonu lañ leen di woowee ci tout tànk bii nga xamante ni moo di Seydina Aline yéen bonne volonté yi yéen borom xolu yërmande yi jaamu bi yàllaa ngi nii moominu yàlla bu xamagul dara lii ko dal hôpital mën na koo faj lu tax fajaguñ ko ba léegi mooy problème mu manque de moyen xale bii day scanner bu 50 000 amaana bu doon ci jamono boobu ñoom amoo woon nañ ko noonu defee ko noonu amaana kon feebar bi du yegg si fii waaye ku ne xam na fi jamono toll rawatina koo xam ni comme ni mu ko waxee papa maçon la woon doole mayetu ko liggéeyatul yaayam mooy jug di daanu moom mii talatul dara lu dul doomam ji xale bi gis ngeen ko bu ko sëggalee bopp bi day mel ni xaal dafa nooy nepp wax dëgg yàlla boole ci di metti xale bi di jooy rek kon nag nañu ànd te yàlla rek tax ñu sauver bébé Seydina Aline mii yóbbu ko hôpital hospitalisé ko faj ko te yàlla rek tax lan la lay def tey en tant que yaay bu ñu àndee ak bonne volonté yi taxawul la sa doom fajal la ko ba bés jot mu wér. bu boobaa de xam naa ne duma ko gëmee de moom wax dëgg yàlla duma ko gëmee te dinaa leen sant gërëm leen bu ma taxawoo daal ba mu wér dinaa leen sant gërëm leen. bu ñu ko defalee dinaa leen sant gërëm leen incha allahu rabbi ñoo ngi ñaanati yàlla nañu ci yàlla suñu borom may ndam yàlla nañu ci yàlla suñu borom mayati ndam yàlla nañu ci yàlla suñu borom mayati ndam am nañ yaakaar ni xale bi ak niñ ko gisee nii ak fi tawat bi yegsi ci moom xam naa ni bàyyiwaat ko muy dellu Cees dana xaw a diis ci ñun li ñuy def rek mooy jéem a jokkoo ak waa hôpital bu Diamniadio suñu jokkoo ak ñoom ñu xamal ñu ne mën nañ ko taxawu ci kàttanu yàlla dañu ko fay daal di yóbbu léegi nii ngir tàmbalee taxawu xale bi te yàlla rek tax le temps que ñuy xaar bonne volonté yi jàppale ñu ci tout tànk bi ci lépp lu war ci moom ñu taxawu ko ba yàlla defal ko tawféex te jëmme yàlla rek tax maa ngi lay wax nga dalal sa xel ci bi nga yegsee fii te assistance sociale bi nga xamante ni ñu ngi ànd ak borom xolu yërmande yi rawatina ñi nekk ci biir bitim réew ak ñi ci biir réew mi incha allahu rabbi ñoom day yàlla tàggat na seeni xol def ci yërmande boo xam ne bi gisee sa doom ji dañ koy def ni seen doom ñii buñ ko gisee dañ koy def ni seen rakk ñeneen ñi ci des buñ ko gisee dañ koy def ni seen sët incha allahu rabbi
am nañ yaakaar ci ni danañ la taxaw fajal la sa doom te jëmmi yàlla rekk tax.